salaamaaleykum. maaleykum salaam ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. non comme nu ma koy waxee rek Pape moom suñu frère la Marodi lu mu organiser lépp lu mu organiser Pape mi ngi si ginnaaw kon il se doit su organiser dara ñu ñëw jàpp si bu baax a baax. di ko wax lii dafa rëy lii sas la Sénégal nag suñ la sasee lu si des yaa koy eggali rek incha allah di ko ñaanal fu Youssou Ndour teg tànkam incha allah mu teg fa tànkam rek bu wér. Carrément, pas de souci. Pas de souci. Maintenant, tu as retrouvé la mémoire quand même. Non, retrouver comment on dit? Attention, dama xaw a retrouver. Non. Li naan mbëggeel moom du dee jamais. Mbëggeel du dee jamais. Donc loolu ngay jéem a wone ci série bi noonu. Carrément mbëggeel du dee jamais. Sala sama xol laa ko dugaloon te mémoire bi retrouvé na ko. Léegi mémoire bi rek moo ko retrouvé. Non mbëggeel bi la mbëggeel a fort. Mbëggeel mën na lu ne. Léegi kañ lañ lay xaar série bi kañ lañ koy xaar. Après koor gi incha allah ñu tàmbali tournage yi. Instant yi ñu ngi si préparation yi après koor gi ñu commencé waat incha allah super. Merci. Ok, je vous en prie.